They are going to go and have a look. xoolal média yi xoolal Youssou Ndour nim ñu woree man déception mënul gën a metti ni ñu Youssou Ndour def parce que man li ma metti mooy man damaa fekkee Charles Faye moomu ndeysaan ma dégg démb mu ne mësul votel Macky Sall te du ko def parce que dafa fekkee moo doon représenté Youssou Ndour dans le cadre du M23 des fois Youssou Ndour ñëwal boppam li ñu daj Charles Faye xam na ko Charles man Badara Gadiaga maa lay fàttali hôtel Fana xaaju guddi ñu nekk di réunion falaa yam gis nga Futurs Médias toll nañ koo xam ne sax danañ wax bi ñuy xeex ak Ablaye Wade ñun yiñ doon toogandoo yépp di waxtaan non jot na sax ñu teg ci table ji la parce que Youssou Ndour bu demee banaan ñu ku fi génn ñu dal sa kaw àdduna moo mën a dox Youssou Ndour moo ñu naan ñun ku fi génn danañ dal sa mais c'est très grave c'est très grave s'il vous plaît arrêtez de m'appeler di ma wax ay di calmer yooyu non attends gis nga Sénégal nag il faut ñu arrêter cette hypocrisie arrêtez de m'appeler yooyu sax di jéem a calmer ces gens là man barki Seydina Mohamed sàccuma fenuma escroqué wu ma suba su ma demee kaso je suis fier barki Seydina Mohamed su ma fa demee sax dem fu ma miin ndax They are going to go and have a look. man damay liggéey yor ay société di fay impôt damay fay mais ñun ñoo jaaykatu salade di fay impôt ñu koy wéy tuuti ñu nga xam ne ni yàlla dogal ñuy liggéey ay milliards ñu ne ñoom du ñu fay benn impôt Dany Bougane Gueye nekkoon fii ak benn société ñu koy woy d'accord laaj leen ko lu mu toog ci commune bi yëpp ne leen génneel benn këyit pour mës a fay commune bi dërëb laa wax dama ne lu ëpp nag tuuru dañ la jox sa cër jox la sa gëdd xamoo sa bopp nag ñu xamal la sa bopp ak sa place. ñan la. saa bu ngeen gisee tur bi Abdoulaye Papis Thiam ñu bind ko directeur général Régidac Dany Bougane Gueye moo ko moom waaw bu Sen TV mi ngi nii Abdoulaye Papis Thiam directeur général Smartcom Dany Bougane Gueye ko moom. muy ñaari société muy ñaar. Abdoulaye Papis Thiam directeur général Coriscom Dany Bougane Gueye ko moom. ñett. Abdoulaye Papis Thiam directeur général Publistil Dany Bougane Gueye ko moom. mais bëgguma wax ji ñu foog ne ni dafa am ku ma merewuma kenn. waaw mais comme tey. dañuy bind turam ci journal. te foog ma wax. parce que wax ji mooy lan dama gis ni que suma xale yu téye ak entrepreneur bi dañu ne ñoom dañ leen jàpp ci ay saaga. Dany Bougane Gueye nu mu mënee doon kilifa yor lii yëpp. taal otoom 2 heures du matin ci guddi. fekk ay nit ci mbedd bi ñuy liggéey seen liggéey. mooy ñi doon dajji panneau yi. mooy ñu doon dajji panneau yi. mu wàcc otoom saaga leen ñoo ñu fayu. loolu lañ leen jàppee. waaw mais du enquête tu daaneel. ma ñëw rek Dany Bougane le lendemain jël na vidéo bi bu ñuy daaneel panneau yi mu teg ko télévision lenn rek laa koy ñaan na wone boppam moom ci vidéo bi moom na wone boppam ci vidéo bi ndax askan wi mën a gis que mi ngi fa woon mu wone tamit ci vidéo bi parce que ci vidéo bi na wone fu muy saaga ñi ñi ay ndey ñi ñi fayu Sénégal dafa am nu mu tëddee koo saaga mu tomb am na fu ngeen xam ne du ma fa bëgg a dugg dama ne publicité at bu nekk lu toll ci juróom ba juróom-ñetti milliards dina ko dem ci keesu état ñu ngi dugg ci poosu ñett ba ñeenti nit. mooy ñi moom société yi. waaw moo tax sénégalais sax dañuy laaj ci des fois waaye ñii fu ñu jëlee seen alal. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm mais gars yi maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi yéen a ma gën a xam comme dab rek seetaan ngeen vidéo bu pare Waarwi tey bi moom beneen affaire la déglu ngeen li nga xam ne loolu la Badara wax bu TFM bu jàkkaarloo déglu ngeen Barthélémy Dias tamit li nga xam ne loolu la wax ci Bougane Gueye Dany gis ngeen réew mi gars yi daal yëguñu woon li xew gaa da ngeen naroon dema dem ba mu yàgg rek réew mi jékki-jékki rek tàkk jékki-jékki boy quoi affaire bi affaire u mafia la billaay wallaay réew mi affaire u mafia dëggantaan la woon quoi xaalis bi daa am fu mu doon dugg ak fu mu doon génne gis ngeen peuple Sénégal tuuti lañ doon jot ci xaalisu Sénégal tuuti lañ ci doon jot xaalis bi 80% bi yëpp
ci ñoom lay jëmaat ci ñoom lay duggaat ci ñoom politiciens yi ak ñi nga xam ne ñoo jege woon Macky Sall xaalis bi foofu la doon dugg. da nga doon jékki-jékki rek Sénégal taxaw quoi dara dootul dox lépp gaare lépp yàqu ndax lan tappalekat yi nga xam ne ñoo yoroon réew mi fookat yi nga xam ne ñoo yoroon réew mi yaakaar ne réew mi mën na jàll ci loolu noonu quoi waaw ku génn kaas ñu ne lu tax ngay kaas te lu ngeen li Barthélémy Dias wax ci Bougane Gueye Dany ndege Bougane tableau yi muy doon tax ci mbedd bi yépp foo tourné di gis ay tableau Bougane Gueye foo tourné gis tableau Bougane Gueye muy taf di teg ay tableau ci talibeeg fu nekk mu taf fa ay tableau quoi ndeke xam ngeen gars yi noonu dañu war a fay quoi l'impôt mais ndeke Bougane li doon fay def noonu yépp fayul dara moom mu war a fayul gis ngeen boobu ñaawteef li nga xam ne xewoon na ci dëkk bi quoi yow sénégalais nga comme ñëpp doomu réew mi nga comme ñëpp loolu kenn waratewu ko quoi gars yi nga xam ne ñoo yor ay entreprise ñi nga xam ne ñooy jël ay nit di leen liggéeyloo ñu ngi fay l'impôt ndax li nga war a fay sa emploi ci ngay dagg jox ko war ko fay gouvernement bi mais da ngay dagg loolu dugal sa poche de publicité dugal sa poche yow daal sa poche na duuf rek yow loo jot dugal sa poche quoi. te daa am fu mu ko tegoon ñi war a contrôler affaire yi contrôler wuñ ko ñoom tamit ci deal bi lañ bokkoon yéeme na trop dëkk bi comme ni ma ko waxee rek gars yi comprendre ñu lu bëri quoi comprendre ñu bëri moo tax Sonko génn xam lépp nag génn bëgg a rey boppam dëkk bi jaar yoon jaral ko mu teg bakkanam ndax xam na li fiy xew ci dëkk bi xam na ne liy jaaduwul xam na njuuj njaaj yi nekk ci dëkk bi xam na lépp xam na ko léegi mu génn ne loolu noonu day arrêté loolu day dakk teg si bakkanam di xeex guddi ak ngoon du nelaw du toog fenn àddunaam yépp mu def ko xeexal réewam am ay nit ñu bon génn ne loolu du si dal quoi Sonko li muy def nii du yoon li muy xeexal dëkk bi nii di jéem a yee nit ñi pour ñu yeewu xam li nga xam ne mooy xew ci dëkk bi non Sonko du xeex loolu noonu loolu du fi amee quoi Sonko bu naree xeex loolu noonu ba mu am jaral nañu ñu jël bakkanu Ousmane Sonko ñoom tànk boobu lañ taxawee woon. heureusement ndaw ñu teel a comprendre génn ànd ak Sonko ne li Ousmane Sonko bëgg lañ bëgg lu Ousmane Sonko bëggul ñun bëgguñu ko génn jàppale Ousmane Sonko ci xeex boobu noonu ba projet bi egsi fii tey jii nii. ba Sonko jël réew mi jox ko Bassirou Diomaye Faye ak patriote yépp ñun ñoo bokk réew mi Sonko moo ñu jox nguur gi quoi Sonko moo ñu jox réew mi bañ teg ci suñuy loxo nag fu séenee doxal gis nga Sonko daa baax sax Sonko dafa baax torop keroog dégg naa mu naan man ku ma tooñ man personnellement man baal naa la quoi pour lan ngay baale Sonko pour lan ngay baale xanaa gisoo niñ sonnee ci yow xanaa gisoo liñ la xeexal ngir lan dañ la tooñ ëpp la doole bëgg la ko woon ñu génn xeex ne du si dal ba nga dem bu yàlla dimbali la nga génn si loolu noonu nga ne dangay baale bu la neexee tamit bu la neexee nga baale quoi ndax yàlla moo digle loolu noonu am nga ci droit te ñun tamit ànd nañ ak yow ci loolu noonu te mënuñ ci dara nag bu ñu sañoon yow doo baale mais jegam yow jël nga décision ni yow dangay baale ñun ànd nañ ci ak yow bu la neexee nga baale. mais réew moom bëgg nañ nga lijjanteel ñu ko bépp njuuj njaaj boo xam ne moo ngi fi woon bépp luubalkat boo xam ne moo ngi fi woon di luubal alalu jàmbur yi bëgg nañ nga taxaw ci loolu noonu nga lijjanti ko quoi ñu xam fan la féetee. dañuy ñëwaat ci Badara Gadiaga dégg ngeen lim wax moo tax ma koy vaar tey di def ay chronique ci émission bi nga xam ne mooy jàkkaarloo buy wax nag nga yaakaar ne ku dëggu moo ngi nii day jël temps mën na jël 1 heure de temps de expliquer benn affaire rek du génne foofu noonu même ay mots yi rek lay répété waat te du génne foofu noonu lu muy wax amul benn njëriñ ndax xamul lan lay xeex. dégg ngeen li mu wax dana woon Youssou Ndour warkat la te askan bi yépp ko waxoon naa ñun ñëpp a ko waxoon Youssou Ndour dafa war askan bi ndax fi nga xam ne dem na ba toll noonu li nga xam ne loolu la am ginnaaw yàlla askan wi la ndax fu mu woote concert nit ñi ñoo koy wuy ji fu mu tëgg gars yi ñoo koy wuy ji lu album bu mu génn jaay nit ñi ñoo koy jënd muy nekk si loolu noonu bu ubbi entreprise am tey jii nii ba jël ay nit di leen fay
loolu noonu fan la ko jëlee ak ni nga xam ne noonu la mel noonu kan moo ko def ndaw ñi mu wor ndaw ñi dem ànd ak Macky Sall dafa dem ànd ak Macky Sall Macky Sall nag nekkee fi lenn loo xam ne jaay doole kese la fi nekkee woon dóor tey rey kese la fi nekkee woon naa féqi yépp dem ànd ak moom range ci Macky Sall yaakaar na Macky Sall day nekk ci réew mi à vie war nit ñi pourtant Badara Gadiaga li mu waxoon noonu dëgg la quoi mais li mu waxoon démb ak li muy waxaat tey boo dégloo émission yi muy def léegi nii non wute na torop sax Badara Gadiaga boobu noonu ak bu tey bi dafa wute quoi boo xamoon boobu noonu dem tukki ñëwaat fekk fi bii nii dégg muy wax danga naan non kii du moom quoi ndax changement bu gaaw bi nga xam ne changé na ko damay dégg gars yi naan nit waroo jaay sa ngor quoi bu la dara jaral nga jaay sa ngor ma déggaat ñeneen ñi naan nit bu jaayee ngoram rek dafa fekk amul woon ngor quoi ba koy jaay nit du am ngor mukk da ko jaay man loolu laa gëm man dama gëm ne koo xam ne nit ñi dañoo dem ba ne yow da nga jaay sa ngor amoo ko woon de amoo woon ngor ba koy jaay nit ku am ngor du ko jaay quoi kenn amul njëgam noonu la fa demee gars yi war nañ gën a mën a déggu quoi nañ déggu ngir yàlla quoi sénégalais nañ gën a déggu génn ci ay caaxaan génn ci ay njuuj njaaj yi ñu nekkee vidéo foofu la yem gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di like vidéo bi ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf